الحمد لله الواحد القهار العظيم الجبار الكريم الغفار يعلم ما تحمل كل أنثى وما تخيل الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار خلق الخلق بقدرته ودبر الأشياء بحكمته أحمده سبحانه وتعالى آناء الليل وأطراف النهار وأتوب إليه قبل انقضاء الأحمار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دام الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا bokki jullit yi gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne noo ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali li tax sunu borom andi nu ci àdduna te mooy jaamu yàlla ak di fagg loo xam ne daf ñuy dimbule ci nu ñuy jaamoo yàlla mu mel ne xutba wolof bi ñu ngi koy sof ci tomb bi ñu weesu woon mu mel ne ba léegi kon génneguñ ci marché bi ñu waxee mbirum leb walla leble am na baat bu ñuy tudde garantie nag léegi dañ koy wax muy baat bu yaatu waaye fekk na lislaam am na ci ay tënk yum ciy nongu ak yoo xam ne léeg-léeg du ko nongu biñ ci bëgg a fàttalente mooy li ñuy wax gàddu walla fii gàddu lañ ko daan wax kaay gàddu ma ci diw walla ñëwal ma gàddu la ci diw loolu mooy da ngay séq kooka loo xam ne moom séq ko ak moom nga wax ak moom ne ko jox ko man maa ko gàddu dañuy wax ne nag ñetti gàddu lañuy nongu mooy danga koy wax ne ko jox ko bu waxtu sàngam jotee bu fayut ma fay loolu mooy benn bi moom la ñuy wax daaminul maal ki nga xam ne da ko wax ne ko bu fayut may fay bi ci des mooy danga ko wax ne ko jox ko bu waxtu fay jotee danaa jàpp ci loxoom ba indil la ko kooku mooy daaminul wacci man de duma fay waaye danaa ko indi ba teg ko ci sa loxo la ngay séq ak moom loolu sama yoon nekkatu ca ba ca des mooy li ñuy wax gàddu wëri ji maanaam gàddu seeti jëmm ji bu waxtu wii nga xam ne ci la war a fay jotee day danaa ko wëri sama kem kàttan bu ma ko gisee andi ko waaye bu ma ko gisul nga xam ne gisuma ko bu ko defee moom mi joxe alalam ci yett yooyu day xam ne ci lay joxe alalam ki gàddu nag day mel ne moom kon boor bi léegi li ci war ki leb moo ko ci war ndax li mu wax bu ko defut day fay te yoon day dal ci kawam ndax boo ko ne lebal ko bu waxtu sàngam jotee bu fayut danaa fay kooku yow sa baata nga fa kon bu fayut dangaa war a fay bu fekkee nag danga ko ne danaa ko indi kon boo ko indi wut da ngay fay waaye boo ko indee nag wàcc nga boo ko ne danaa ko wëri sama kem kattan bu ma ko gisee indil la ko bu ma ko gisul nga xam ne gisuma ko kooku it bu waxtu wi jotee boo toogee fa nga toog rek bañ ko wëri day mel ne kon yow it bor ba wàcc am nga ca yett yooyu la ñu wax ne moom la ñu nangu ci gàddu ñun nag dañuy wax rek garantie te fekk na bokkut ak garantie ki nga xam ne moom lañ gàddu ci bor bi bu fayee yow mi ko gàddu woon doonte yëgoo ko sax wax nañ ne sa baat set na
waaye yow mi ko gàddu nag bu waxtu fay jotee te moom fayut nga ñëw fay moom ba léegi bor baa ngi ko war ba tey. bu dee li ñuy wax garantie nga xam ne danañ ko dugal ci biir gàddu léegi te fekk na doonu ko, mooy lu mel ne ku la jox lëf nga ne ko ndax lii baax na walla baaxut, mu ne la yóbbul nga isin ko féeg nàngam, loolu bindal ko aw këyit, loolu garantie lañ koy wax léegi. waaye loolu déedéet, mooy li ñuy wax jaay tànn. jaay moo xam ne dafay lëkkaloo ak li ñuy wax xiyaar, mooy am na xeeti bagage yoo xam ne lu mel ne kër walla yi nga xam ne dafa am itte lool walla seen njëg dafa kawe, nit bu koy jënd am na sañ-sañu wax ak ki mu koy jëndanteel ne ko danga may féeg nangam, ndax kat war naa cee waxtaan ak diw ak diw te gisaguma leen, walla war naa ko yóbbu isee ko ba xam baax na walla baaxut, kon njëg gi moom mën naa koo teewal waaye njaay mi dogagul. lu mel ne kër des na ci may xiyaar lu war a mat weer, kooku këyit wam lay jox ñun garantie lañ koy tudde waaye du garantie. am na it loo xam ne dana dugg ci biir njaay mi léeg-léeg muy li ñuy wax tayle. tayle it dana xaw a nuru garantie ci waxin yi, waaye moom it bokkut ak demande boobu ma doon wax léegi. ndax mooy da ngay ñëw jël ci moom, xëy na moom ñëkku la wóolu sax, waaye nag jamono ji dafa soppiku, da lay wax ne day bàyyi fi nangam loo xam ne buñ demee ba waxtu fayu jot te fayoo, bu boobaa moom loola ca lay fayu. waxuñu ne da koy fayoo, waaye ca lay fayu, mooy da koy jël bu dee lu ñuy jaay ko jël ca la tolloog la nga ko ameel, la ca des mu bàyyil la ko fa. waaye ci kaw nag waxtu wa nga war a wax wa nga fay waxtu wa nga waree fay agsi na te fayoo, loolu la ñuy wax tayli. kon yu mel ne benn yu sew sewaan yooyu nga xam ne ñun dañuy jël rek benn baat jëfandikoo ko, te fekk na lislaam moom dana ci am lool, dana ko nangu, waaye dana ci am lool it du ko nangu. kon lu mel ne garantie boobu li ma njëkk a wax gàddu lañ koy tudde ñun ci lislaam, bokkut ak li ñuy wax léegi garantie. ndax lépp loo jël ci nit rek bëgg mu jox la loo xam ne bu loola sànkoo walla bu la nga ci jublu mënoo koo am nga mën koo fayoo, loolu ñun garantie lañ koy tudde. nit dana jël ci lu mel ne oto walla yooyu jënd ko ci nit, mu bindal la, walla moteur sax masalan, mu bindal la këyit ne la fukki fan ak juróom boo ci gisee lu la neexut mën nga koo delloosi. loolu mooy garantie bi, waaye loolu xiyaar la tudd. kon liñ doon wax ci mbirum jaay ak jënd day loo xam ne bunt bu yaatu la boo xam ne neexut a jeexal, waaye nag ginnaaw sunu dund lu ci ëpp da cee aju, te jullit bi war naa xam li muy dunde lu mu doon, lu dagan la walla lu dëgganut la. moo tax yenn pas-pas yi ñu di ko juqat di ci leeral li nga xam ne mooy yi ci mën a am léeg-léeg ci loo xam ne anam gu lislaam sa nanguwut la. di ñaan suñu boroom mu may nu ak dégg ak ko topp, te ñaan suñu boroom yàggal fi alxalifatul am te mottali ay naalam te nu ànd ko ak moom. yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.